jotaay tey bi lenn moo ko waral mooy ñàkkum liggéey bi nga xamante ne ndaw yi Sénégal yi dañ koy jonkonteel ñàkkum liggéey bi tax ba ndaw yi tey koo ci gis mu ngi mer ndaw boo gis mu ngi fas kanamam lenn waralu ko lu dul chômage métti ak ñàkkub liggéey te état Sénégal mu am lu bëri loo xam ne nii waroon na koo ci def mu sooxee ci loolu moo waral dañu def conférence de presse bi pour fàttali parce que dafa bëri loo xamante ne état bee koy joxe am na loo xam ne du état bee koy joxe mais état bi am na ci bët mais état bi su ñu gëmmee bëtam rek day indi ay cooxte li nga xam ne état bi moom moo ko yoree mooy maanaam ay recrutement à la fonction publique seetlu nañ ni seen i militants ak ñi leen di jege dama la ñuy jël soo demee ci société nationale ak parapublique yi même chose moo fa am soo demee ci financement yi looloo nga fay fekk soo ñëwee ci li nga xamante ne luy tubaab bi di woowee profession libérale maanaam métier yi nga xamante ne état du la fay lu mel ni pharmacien lu mel ni notaire lu mel ni huissier lu mel ni avocat yooyu dafa nekk liggéey yoo xam ne tey ña fa nekk dañ koo tëj ba ndaw yi mënuñ cee jot mais leneen li gën a garaaw mooy dañoo seetlu ay ndaw yu bëri jàng nañ am seen diplôme ay retraité ñoo xam ne dañoo liggéey ba retraité ñu bàyyi leen ci liggéey ñu continuer di liggéey alors que ndaw yi nekk fii liggéeyuñ te loolu li fi mu gën a fësee mooy assemblée nationale recrutement népotique ak clientélisme politique fi mu gën a fësee mooy poste ba tax tey foofu ma ngi waaj a suux donc mu nekk mbir yu bëri yoo xamante ne dëkk bi tey ñëpp xam nañ insécurité bi fi nekk insécurité bi ñaaraa ko waral ndaw yi amuñ ci leen luñ jàpp amuñu yaakaar ñenn ñi dugg nañ ci naka su lu noonu ak leneen li ci xamante ne mooy am mooy dañoo manqué ay policiers manqué ay gendarmes manqué en résumé force de défense et de sécurité parce que norme bi mooy fu junni nit nekk war nañu am benn policier Sénégal mënut a nekk 17 millions de sénégalais te ñu am policiers yi manqué tey koñu Dakar yëpp waroon nañu am lu poste de police koñu Dakar yëpp tey waroon nañu am poste de police def ko ci gendarmerie def ko ci leneen def ko ci leneen def ci leneen mais nag dañu nekk ci dëkk boo xamante ne lépp dañ koo bëgg a résumer ci politique te lépp mën da yem ci politique il faudrait que ñu tenir compte jafe-jafe yi nga xam ne ndaw yi dañ koy dund parce que ndaw yi dañoo sonn moo waral ñenn ñi dem ci géej gi moo waral ñenn ñi di manifester moo waral ñenn ñi dem ñu dugg ci yoon woo xam ne du yoon bu baax parce que loolu lépp ñàkk am ci loo jàpp la parce que def naa am na loo xam ne nit su ko defee rek ñàkk pexe mën naa tax mu def ko même su fekkee loolu mënu koo justifier mais mën naa tax mën na bokk ci lu tax mu def ko donc ñu ngi ñaawlu li nga xamante ni état du Sénégal mu ngi koy seetaan profession libérale yi ñu verrouillé ñu war a organiser concours huissier ñu jël ay nit ñoo xam ne ni ay doomu huissier lañ ay jarbaat huissier ñu dugal leen ñu dugal leen ci liggéey bi te ñoom jàlluñu concours ñenn ñi defoon nañu concours ñu échoué ñu def notaire même chose ñu ñëw bàyyi concours jël seen i nit bëgg a dugal recrutement fonction publique ñu jël seen i nit dugal yooyu noonu moo di ay yëf yu mbir yoo xam ne yu ñaaw la te du yoon te ñu ngi lancé appel état bi ak collectivités locales yi ñun am nañ ay diplômés en BTP ay pavage ak yooyu noonu bëri na fi ñoo ndaw yoo xam ne tey loolu mën nañ ci war nañ ci mën a liggéey ci gàttal loolu moo waraloon tey suñu toogaay bi fii parce que dañoo def conseil présidentiel bu yàggul président annoncé woon ni dina joxe 150 milliards chaque année président annoncé woon na dañuy mettre en place conseil national pour l'emploi et l'insertion loolu nii ba fii ñuy wax yow depuis décret bi 27 janvier ba tey jii nii conseil national pour l'emploi et l'insertion kenn tegu ko donc mu doon ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne tey dafay am médecins yi doyut infirmiers yi doyut sages-femmes yi doyut moo waral jafe-jafe ngeen gis yi ci liggéey bi di ci am parce que lu benn nit war a liggéey benn nit bu su waree faj fukki nit ngeen di ko téeméeri nit wala fanweeri nit mais day am problème enseignants yi doyut da nga dem ci benn classe ñu am 80 élèves yooyu yëpp ay manquements yoo xam ne tey day am répercussion si qualité enseignement bi mais ñu ngi ñaan tamit formation bi ñu indi ci ay modifications maanaam ñu boole li tubaab wax théorie ak pratique xam ni soo xëyee jàng ngoon nga dem fenn foo xamante ne di nga fa mën a liggéey wala di nga fa mën a jëf loo xamante ne dina niroo ak li nga jàng